muy lan xaar muy géejawaay li fa xew bërki dafa mel ni lii ma séen ci ginnaaw moom la. waaw li nga gis noonu muy raam. lii déggoo ko gisoo ko. amate ko li ma gis nii muy raam. non gisuma ko. dama bëgg nga tegal ma ko nii. ci kaw table mën naa ne. mbokk téléspectateurs yi. Eja ma nga noonu. alors téléspectateurs yi ñuy seetaan li extincteur la bu mu leen jommal ndax invité bi ñu am tey muy Seydi Diallo alias Ndiaye Dragon dama bëggoon Ndiaye nga may ma tuuti nga expliquer ma man l'effet Ndiaye Dragon qu'est-ce que ça t'a fait maanaam nan la dikkee ba nit ñi ku ne di la tippee Ndiaye Dragon te nga tudd Seydi Diallo nan la ñëwee. baax na balaa ngay ciy tontu Ndiaye ba tey daf may neex waaye dañuy seetaan vidéo bi. waaw nañ assurance lii indi coow li assurance bi faw ñu xool ko. fay jox ma doog a ñëwaat. biñ ñëwee mooy la solution moo doon ñu jël seen grenade lacrymogène tëmbal xool réaction bi parce que dugg nañ ba ci biir dox nañ ba ci biir xool nañu kàmb gis nañu kàmb dugal nañ ci seen weñ yi mais jotuñu dara à un moment donné seen xel dikkal leen ne nañu jël ay grenade lacrymogène tëmbal ko biñ ko tëmbalee génn nañu affaire bi commencé di yuuxu parce que boobu xam naa yëngal nañ ko mer na à un moment donné toog nañ déggatuñ ko ils ont cru que ne affaire bi dafa dee bon ñu dem le lendemain affaire bi nag ci la mel ni lu ñu xabtal mu commencé nag di def ay affaire démb j'étais venu là ñëw naa fi démb déglu ko mais man li ma gis muy direeku dégg ko muy direeku gisuma ko teguma ko bët li ma dégg muy direeku man dragon la ci man te xam nga dafa am dragon yoo xam ne c'est des reptiles yoo xam ne yi ci suuf la ñuy dund xam nga dañuy lekk ay mbott di lekk ay jinax di lekk ay kii ci loolu la ñuy dund bu ñu demee nag ba mat dañuy bëgg a génn léegi nag moment boobu fi mu toll nii amuñu fu ñu génnee loolu moo tax actuellement chaque instant bi du te tàngoor bi aussi bokk na ci li koy sonal. waaw ñun de li ñu tax a toog fii démb ba tey fii la ñu yendu ndax njaboot Serigne Seydi gii fi nekk suñu njaboot la lii ñu gis ni nag xamuñu lu mu doon ndax boobu ba léegi ñëpp a ngi fi muy yuuxoo ak a binni ak a def lu ne ñee ngi naan jaanu ñangoor la ñee ngi naan jësigi la ñee ngi naan bar la waaye ba tey kumpa la parce que lu ne ci biir te xamuñu lan la kumpa la ci ñun ñu bëgg nag ñu dimbali ñu autorité yi dimbali ñu ñëw génneel ñu ko parce que dañoo jaboot nga njaboot gi fi nekk ñun ñëpp ñoo leen jur ñu dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi ñëw génneel ñu ko daal mu dem moo ñu gënal daal loolu moo tax ñu toog fi démb fii la ñu yendu ci suba ba ngoon jot te itam fii la ñu yendu ndax bëgg mu génn dem yoonam ñu xam lan la nit ñi nekk ci jàmm parce que bu ñu génn duñu xam fi mu nekk nii ci lan la ñu ne loolu rek la ñuy ñaan ci biir néeg yi lay. li daal buzz la. te tungu ne du teew ñu nataal. xaw ma da koo dégg xaw ma da koo gis bi ngi wax ak sa invité. man daal li nga dégg parce que man ñor na ma torop. dégg-dégg beeg gis-gis beeg direeku bi man nit ñi dañ ma intrigué ci réseaux sociaux yi ne ma invité ko mu expliquer ñu parce que ba léegi mettre ñu ko à l'aise mu may ko pour mu toog expliquer nit yi carrément qu'est-ce qui se passe parce que man réseaux sociaux yi dafa nekk loo xam ne ku nekk ak sa version ku nekk ak ni ngay expliquer ku nekk ak ni mu demee mais man lii mooy dragon Ndiaye du lii li nga gis du lii naam du dragon peut-être bu muy wax dragon buy wax dragon komodo bi mesurer 2 à 3 mètres di peser 120 kilos. est-ce que loolu fu sec lay dund dragon de komodo. waaw donc peut-être moom dragon boobu lay wax. mais bu ñu yaakaar ne dragon rek moo nekk dragon bi man peut-être dragon boobu lay wax. waaw xaaral ma ne. xam nga léeg-léeg gis nga kaf bi nii kii bi yëpp c'est bien beau. ñu kaf ñu rey ci xam nga. mais man mi fa dugg la ma constaté la ma teg bët xam naa ko. xam naa nag peut-être nit dina jàpp ne kii day délirer wala day. fii kuy délirer du fi toog. xam li ma wax Diallo jéeri fii. mais man xam naa li ma gis. man man maa fa mujjee avant gars yi ñu intervenir. lan nga gis nan nga ko gisee. jour boobu bi ma fa mujjee jour boobu laa ko gis. jour bi ma fa njëkkee ñëw ci la ñëw ci xefa xippi. xam nga mu mel ni rek lu la xaw a fresu bon man mi si ginnaaw taxaw nii xam nga noonu nga ma gisee ci buntu kër gi journaliste bi ñëw na mi ngi interroger gars yi ñu ngi tontu mu ngi wax mais man maa ngi wéeru rek xam nga parce que man maa ngi xalaat ne waa lii affaire bi kéemtaan nga xaw a gis melul nii Ndiaye xam nga non boo xoolee taxawaayu kanguru non boo xoolee comme pat yi
man li ma gis daal man. ëpp na jësit. ëpp na bar. taxawaay bi mu yor. dafa xaw a doy waar dafa kéemaane. yow daal dragon reptile la carrément boo xam ne bi dragon la carrément bu taxaw. du cracher feu. non. gisoo feu. li muy wàccee. ay ci sànq angle bii na la koy day wàccee maye wërsëg. da koy wàccee nii ci angle yi. ndeysaan. man moom laa gis moom laa teg bët. moom laay répété tey ba suba. képp koo xam ne kii da bëgg nga ma démentir. na nga fexe génnee li fa fa toog waxtu wi nga fa toogee. mais Ndiaye yow itam man de man Ndiaye bu ma gisoon dragon gis luy naaw nay naa wuy sama nday daw yow tal nga gis dragon. alxuraan bi la gis yuut Ndiaye. non ma ne ba identifié. ma ne soxna si gis nga man bi ma amee 13 ans. bi ma amee 13 ans. ci laa gis jëmm ju taxaw ju yéeme ju kéemtaane karaw gi daanu ba ci suuf di raam ni bi ma amee 13 ans. kon Ndiaye am na lu yàlla may yàgg ñun bokkuñu da ngay gis alxuraan ñu gis nañ dem. xoolal waaw bi ma amee 13 ans. jour boobu ci jamonoy seddaay la tombé woon. suma papa guddi googu dafa bëggoon a lekk ñam boo xam ne bi ñam bu xaw a. tooy ko soow quoi ak yooyu. ñamu suukar. waaw diw bi la doon bañ ci guddi gi lekk ko. maa ngi rappelé wu jour boobu. omelette la woon. ñu ngi ko ki defaroon mu ne non ñamu diw bi dafa bëri. ci moom du ko mën a lekk mu mag la. muy laaj ma jël pot chocolat yu njëkk yi. génn di ko jëndali. ma dem jëndi ko maa ngi rappelé mère bi mu ko tudd te su ma ko tuddoon fii ñu bëri xam nañ ko autant loolu doon na ko jaay. dëgg la. ma dem fa jënd bay replié wu bi may jàdd ci angle bi ma gis ko mu ngi croiser tànkam wéeru ci garab gi. kan moo croiser tànkam noonu kooku kan la. non mais xam nga loolu ci xale ci ndaw laa ko gisoon. ci ndaw non mais li nga gis loolu. non mais dama ne c'est pas la première fois may gis lu kéemtaane. pour wax la loolu. c'est pas la première fois ma koy gis. te zone boobu ma ko gisee noonu li ma naan leen dragon la man foofu laa fooye. fi nga demoon noonu foofu laa fooye loolu moo yàq suma njàng gis nga Charte Park ba mu ngeen gis. loolu moo yàq suma étude. ok ci naka la ko yàqee. parce que àll bi rek laa doon topp di fo. am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg. te di ma seetaan xam nañ li ma leen wax dëgg la. te duñu. moo tudd àll meew wala du foofu. non dafa am Charte Park 1 ak 2. d'accord ca Géejawaay. waaw ok léegi diggante 1 ak 2 ñoom ci lañ dëkk. léegi ñun nag foofu dañ fa amoon ay copains de classe yoo xam ne jamonoy primaire ak yooyu bokkoon classe ak yooyu mais ñun fa lañ daan ñëw di fa fooye noonu ci suufu montagne yi ci gargamboose yi di dem ci dex meew bi. buñ ne ñu jàngi leen fa la ñuy passé suñu temps yëpp bàyyi suñu étude. loolu bokk na ci lu yàq suñu gis nga bàyyal boobu ngeen di gis fa lañ daan fu noppalikoo. kon boog du foofu zone bu ma xam la du zone bu ma umpale. tey ba suba damay répété li may wax. li nga dégg muy ñëw. Ndiaye. dégg ko. man xam nga lan moo ma intrigué. ba yow léegi ci yow dragon la. ba tey ñu jàpp loolu. waaw bi ngi moom ñëwoon loolu jàpp na ni dragon la mais man. yàlla dafay maye fit. Ndiaye mi ko am fit la. ndax man bu ma gisoon lii mu gis. non wax naa ko sànq damay daw. ñi ñëwul tey dinaa mel ni ñi ñëwul tey bañ a ñëw. ndax dara dina ma jàpp ba ma bañ a ñëw mais nit ñi dañu war a la jël la au sérieux parce que dafa jot ndax li nga wax waxu nit la. loo gis dawloo peut-être am na lu la yàlla may lu nekk ci yow loo xamante ni pas baal ma dragon bi di naaw loo xamante ni tey war na may nit yi ñu firndeel la lu wér loo xamante ni tey am nga loo gis wala dara mais su ko jotul tey autorités yi jox la nopp déglu la wala ñu nga ànd ak ñoom takk caméra dugg ci sous-sol bi ñu xool nga jàkkaarloo moom fi léegi defu la dara ndax tiitalu la wala saar bu ñuy tari wala lan nga mën a indi comme solution wala naka la. tey ñu ko bàyyi foofu. ñu bàyyi ko kon yow da nga trouvé ñu bàyyi ko foofu mu toog nañ ko bàyyi foofu mu toog. dragon bi la ñuy sama bàyyi mag foofu mu dafa toog dëkk ci wet gi. te yaayam moom moo fi toogal yaayam. moo ko téye muy soog a xam nga boo xoolee. am na benn vieux bu ci génn def ci benn sortie ne moom 83. 83 waaw doon na ko dégg. sëram fa la dëkkoon ca kër ga. muy riir foofu moo tax mu jëlee fa. mbokkam ma fa dëkk. am na ko fa dëkkoon ñetti weer la fa am génn na. après góor googu xam nga ci jamono mu ñëw ba dëkk fa moom bi ñu demee taxaw di wax maak moom nee na ma avant maa bàyyi xel loolu yëpp nee na ma plus de 6 mois ngi nii maa ngi koy dégg. kon boog loolu peut-être yow mën nga jàpp ne.
liquidité imaginaire wala dangam. parce que nit yi dañ ne dragon dafa disparaître comme dinosaure wala existé wul. Biggi entre parenthèses parce que dafa jékki-jékki mu def benn affirmation ne nañ ko fa bàyyi. tax ñu ko fay bàyyi te mi ngi tiital population yi ñu ngi koy dégg mu yéem leen. ay xale wër leen ay mag wër leen. ndax sarax bu ñu war a génnee la wala Salba jëlal retraite. non xam nga boo nee sarax xam nga man du ma sëriñ. mais jàng nga alxuraan am na waaw bay gis sarax bu ñu war a génne. xam nga loolu dafa dépasser imagination doomu aadama. xam nga bu ñu nee dragon rek day dépasser imagination yi parce que da nga naan loolu ça n'existe pas amul fànn. xam nga peut-être que ci jamono yàlla dina ñëw ci ay mbiram. ñun ñëpp ay jullit lañu. xam nga xam nañ li mën a ne ak li war a mën a ne. mais bu ñu delloo ci yàlla xam nañ ne yàlla moo mën a nu ne. te mooy defee nu ne ci jamono. nañu nangu loolu te ñu d'accord ci. keneen koo xam képp koo xam ne jàpp nga ne lii soit et que yow jàpp nga ne mënta ne loolu yow mais Ndiaye bàyyi bi pour lan. loolu yow la dañ cee xam luñ ci xamul wala. ba tax nga ne nañ ko bàyyi foofu. ci ni nga wax xam nga boo xoolee. am na ñu fa jot a génn. ñu fa dëkkoon. waaw ci ay vidéo wax ci daal ci ne bu dee am na benn femme bu ci jot a génn ne bu dee serpent la man buñ ma kii bu dee. bu dee nga intervention bi. am na sax benn waay bu jógee ba Pikine dox ba ñëw ne moom bu dee jaan la wala dara nañ ko jox mu génnee ko yow mi ko gis firndeel ñu. xam nga gars yi dañuy préciser lanu man bu dee c'est-à-dire xam nga tu vois kon leer na leen du moom. parce que li tax boobu ba léegi affaire bi nekk fa kon leer na leen du moom. te ma nga fa nii actuellement. ma nga fa bruit yi ñu ngi koy dégg actuellement. ma nga fa est-ce que gars yi ñu ngi ñëw di saytu depuis coow li ba tey. non bon nit ñi dañuy ñëw rek léegi compte-goutte la ñuy ñëwee xool nii xam nga. xam nga tey jii dafa dem ba ki fa dëkk daf ko xaw a miis yëngu-yëngu yi. xam nga tey jii miis boobu mi ngi koy déranger mais miis na ko. suñ ko mënoon a dimbali jëlee ko fa moo gën. suñ ko mënoon dimbali. jëlee ko fa moo gën. ci ban anam yow loo gis. ndax dama bëgg Macky Sall recevoir la non Ndiaye parce que lii c'est très important. ñu waxtaanee ko. ma ne. non man soxlawu ma Macky recevoir ma. non. Donald Trump nga soxla. waruma pour mu recevoir ma. waruma tamit tur. tur moo ñëw ba ci. tur moom mënoo ko ñàkk moo la fëgg. waaw. dëgg xam ba ma fay ñëw dama fa dem rek en tant que ku fa daan fooye gone ku fa daan fooye en tant que habitant de Guédiawaye ma dem fa rek ngir nemmee ko xool lan laa ci mën a jàppee foogu ma ne woon loolu dina ma fa arrivé man ci suma wàllu bopp nañu jàpp loolu rek te ñu gëm ko Ndiaye ci lan nga yëngu looy liggéey man jardinier la jardinier nga waaw ban formation nga def wala lan mosoo def benn jàng affaire biologie psychologie sociologie. non. lu jëm ci wàllum xel lu waral nit yi di la jàpp taxé la yenn yi wala lan. waaw bon man ci nature bi laa nekkoon. bon maa ngi nekkoon direction d'espace vert urbain def naa fa presque 10 ans. nga ne yow ci nature bi nga nekkoon. direction espace vert. urbain. raaye yëpp di romb fa laa nekkoon doon fa liggéey affaire jardinage. ok. def naa fay at yu bëri suma papa fa la retraité. moom mooy moo nekkoon chef personnel bi. moom moo ma fa yóbbu woon. boole ma ak chef de division ba fa nekkoon. ma nekk fa di fa yëngu. foofu tamit am na ay affaires yu xaw a doy waar yoo xam ne da nga daan gis si ñaay bi mais affaire yu naturel la quoi du woon yu surnaturel yu naturel la. c'est que yow da nga tàmm di gis foofu ay petit dragon ba gis. boo nga gisee pas de petit. c'est que le terme dragon defe naa moo choqué sénégalais psychologiquement. comme yaa ni mu nga wax ñëwee doon reptile préciser. wala gis naa waa Maama romb wala yi daal sénégalais yoo doon bàyyi mooma romb wala dara. tudd tur wala mais dragon dafa nekk lu rëy lu moo tiital ñëpp ba challenge yi man sax def naa benn. kenn ku ne def nga TikTok wala dara di naan parce que affaire daf leen jaaxal. waaw mais c'est normal mu jaaxal leen parce que loo xam ne gi soit que juddu nga sax dégguloo ko. soit nga dem subitement bonjour benn nit yeewu ne la gis naa ko wala soit dégg naa ko. mais da lay jaaxal c'est normal. man de Ndiaye am na ñu may interpellé ne ma est-ce que Ndiaye mi seetaanul Game of Thrones wala yenn film américain yi ba tax muy wax li muy wax nii. Vieux Gaye nee na Vito Gaye. pour wax la benn affaire. nee na il communique bien. man dafa jàng communication. xoolal gis nga man benn affaire ma wax la gis nga téléphone yi sa yoruma ko di connecté wu nii di xam li xew ci réseau. amoo WhatsApp gars yi ñoo may wax li ci xew de xaw ma ko sax jëm ma ko lijjanti. mais vidéo yi nga gis ñu reprendre li nga doon wax ay ni ma ko gisee ci man dragon la est-ce que c'est non am na ci yoo xam ne xooluma ko nit ñi ma koy won
gisuma ko. waaw biñ la ko wanee naka la def. non mais. sant yàlla. tolluwaayu jamono la. jamono toll noonu. xam nga mais man.